ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides sëriñ Basiru Mbàkke Anta Ñang xalif maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal Daaru Muxti daairatu sahadatul abraar bu Touba Njumeen njiitul sëriñ Buubu Jaw ñu fekk baax Touba Njumeen di leen yëgal bis bu ñu fas yéene daje ngir sant maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal Daaru Muxti ajjuma ñaar fukki fan ci weeru janvier 2023 ca Touba Njumeen bis bi ñi ngi ko darajaale sëriñ Seexuna Lo ci njiitul sëriñ Seex Maxtaar Lo ak jëwriñam sëriñ Abdourahman Lo ak ay rakkam waaye daañu fàttaliku ca bis ba ay jàmbaar yu sun borom dogal ñu wàcc ab liggéey sëriñ Galas Wàdd sëriñ Mapenda Diop soxna maam Sey Diop ak mboolem jullit ya dawlu yal na leen sa borom dolli ay ngërëm ak leer ca barsàq Muhammadiya bis ba nag ñu ngi ciy sàkku teewaayu njabootuk Xaadimu Rasuul njabootuk maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal Daaru Muxti seex yoon wi sëriñ Xaadim Mbàkke ibnu seex Sidi Maxtaar Mbàkke sëriñ Abdul Aziz Mbàkke ak njabootam sëriñ Galas Mbàkke ibnu sëriñ Abdou Karim Mbàkke sëriñ Maxtaar Mbay Bakkeere Mbay sëriñ Moustapha Mbàkke maire de Mesere magi taalibe yi àndoon ak sëriñ Seexuna Lo sëriñ Sidi Caam ca Touba Soura sëriñ Ibrahima Caam ca Touba Soura sëriñ Mor Ñas ca Touba Daaru Marnaan sëriñ Cerno Fay ca Touba Soura sëriñ Asan Sekk ca Côte d'Ivoire sëriñ Njaga Caam ca Mbuur sëriñ Nooyin Kan borom gaal gi ca Touba Soura sëriñ Góora Ceeloo ca Dakar di magi taalibe yi àndoon ak sëriñ Seexuna Lo bokki xam naan bokki luumeen bokki tingiti bokki ahlu kafe bundu baali bokki ñangeen njiitul sëriñ Abdou Diané waa association Touba Beyti ci njiitul sëriñ Fodé Gueye ñu mu baaxoo àndal waa daairatu Taysirul Asir ci njiitul sëriñ Bàcc Ñang waa daairatu Asidqu wal Baraka waa daairatu Touba Njumeen di leen yëgal bis bu ñu fas yéene sant maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal Daaru Muxti ajjuma ñaar fukki fan ci weeru janvier 2023 danañu xëy jàng alquranul karim njiitul sëriñ Saaliwu Siise ak ña mu baaxoo àndal 14h dañuy jëli bernde takkusaan nga ziyaare ak animation xasida bu ñu salmale timis la ñuy tàmbali waxtaan wa sëriñ Mbay Mbàkke Ñang mooy def waxtaan wa ñu teg ca sikrula njàngum xasida ma sëriñ Abdoulahat Siise ak ña mu baaxoo àndal ak sëriñ Moussa Gueye bu Touba Ndamaatu mooy àggale la des ca guddi ga ñu ngi koy yëgal jullit yi ak taalibe yi xarit yi soppe yi dëkkandoo yi wëllëre yi ak am ji jàmm yi rawati nag ñi fekk baax Touba Njumeen noo ngi ñaan ku teew ca bis ba laq ca ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barke Xaadimu Rasuul barke borom daaru maam Cerno Faati borom daaru yeyoo na njukkal ngir bam xëyee di liggéeyal Bamba kenn jógegul yonent bee tànn sëñ Touba ci bii di ñoñam Seex Bamba moo tànn maam Cerno mu rombi kemam Cerno jagoo mësta juuyoog Bamba ndaw ba ci mag ànd ak sëriñ Bamba jëkk muy woote kenn du ko yëg Seex Bamba mooy nangu ñaanuk sangi Mbàkke ya wan maam Cerno mooy nangu ñaanuk Bamba tax na mu gën li Cerno Faati defal Seex Bamba kenn du ko lim li Seyxi Bamba defal maam Cerno nit du ko xam tayre sahadatul abraar waa Njumeen bëggu yiw moo tax ñu woote di sant Cerno jar nañu naw le 20 janvier mooy cant ga waaju fa dem yàlla na wér gudd fan am texe feek fa nu jëm la qualité fait la différence